yow rek bëgg a génn ji dafa ànd ak ba ñëw sama xale maa moo gën a ñëw su du woon man seen noonu dëgg na la ñëw dama yaakaaroo da ngeen la fa moo tax ma ne xaasi fii ak rak damay gis sa ass gis ma ass du ma gisee si sa classique show wala benn show bu am classe chic yow man ak yéen dinañ ko laay yoo yomal xeex bul ma na nga ni ma dëgg nga yéen rek àndandoo yu dëgg ndeyam yi ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am bu la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig bi la sekk bi ñu dëbb daxe gisu mën a lës kër laaj cel fës këfte el kat seen dëpp li mu raw ndëpp dama dox daj dëpp mu neex saf ni dëxin bëpp da ngeen war a ngëpp maay jël lépp these motherfuckers want to put the guilt on me for changing and switching to the other channel to see my real stuff another one they prottering in theirs ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am bu la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye tontu du forox ndig ba am su la mbëkkee nga bëgg ko da nga mel ni moom waaye